waa kay mbokk yi kon saafara si ngeen doon laajte te ñu leen ko doon expliqué te àggut mbokk yi moo nekk nii ngeen di gis muy wàllum wërsëg wi wu ànd ak bayre pour yéen ñi yor place yi ak mboolem looy yëngatu rek te bëgg ci am ay bunt yu gën a ibbiku bëgg nit ñi gën laa wut si moo xam borom salon yeeg ñëpp rek képp koo xam ne la ngay yëngu la ngaa bëgg mu gën a dox wallaahi watallaahi lu garaaw a ngi nii mbokk yi kii dafa composé yu baree bari yoo xam ne mënuma kaa wax ci ay vocal wala ci ay vidéo waaye daal li ma ci mën a xamle daal mooy mus xam gi rek laa ko tuddee man wax dëgg yàlla dama bëgg nit ki jëfandikoo ko rek xool fi mu toll ak lam weesu ak li nekk ci kanamam ba xam nu muy mel mbokk yi kii dafa dajale ay alxuraan yu bari moom mii yoo xam ne mënuma kaa lim dajale ay saar yu bari ma mën cee lim ay saar yoo xam ne rek bu ma ko limee kuy yëngu ci wàllum ñaan da nga xam ne lii am na doole te mooy isa waqahatil waqaa kooku dañ cee ràbbale ay tuur yàlla yu baree bari wuyul ma ko ba tey wan naji mi moom it mu ngi ci wuyu ko wan naji mi aaya boo bind def inna hadha la rizquna ma lahu min nafad li ñuy wax saaru arrahman kenn ko ne xam ne ko moom it ci wàllum ibbiku aaya boo def inna allaha huwa razzaqu sul quwwatil matin mbokk yi maanaam dafa bëri la ci ne te damay bañ di ko wax sama mbokki ñaankat yi tubaarkàlla ko waaye moom mii waxuma la wàllum mbind mi ci nekk rek waaye yi ma ko composé rek ci ay wàllum suufu marché ak suufu jumaa ak yooyu nga xam ne bàyyi rek kase la yaa ngi dégg façon parfum yi ci nekk rek parfum yu valeur moo ci nekk wax dëgg yàlla mënee su ca wax li ci nekk lépp daal wax dëgg yàlla bëgg mu leer ci boppi nit ñi rek moo tax ñu koy jéem a farampàcc mais mënee su ko farampàcc waaye lu ci mën di nekk daal nit ki bu ci bëggee xam dara buñ jokkowee ci suñu numéro rek dana ci xam lu ko leer te luñ ci waxanteeg moom du dañ incha allah.